aca deuxième demi-finale a ngi noonu diggante Gadiabou Toubacouta Diam Terry bu Njanjay Olof Diam Terry bu Njanjay Olof à droite Gadiabou Toubacouta à gauche aca combat njool ak ndaama la aca ndeysaan maa ngi bëgg waa Toubacouta di leen siyaar waaye yéen amateurs yi ak mbër yi li ñu leen di wax ni pour ngeen gën a comprendre xam nga ñetti mbër ñëw doon dox kii di bëre ak beneen adversaire am dernier combat préliminaire kii quart de finale yi donc nag buñ boole ñaar yi kenn di dox mooy daje ak combat fin combat préliminaire quatrième combat quart de finale bi pour ngeen comprendre ko parce que gars yi mooy koy laaj mu ne li tax kii di bëriwaat kale dañ ko may demi-finale am donc kii dina bëri demi-finale aca Babacar bu fiitu nee na dina tëgg lamb fii ajuma ak samedi ale nee na Mbayang mi ñaana joxa njum nay bi janola mi ñaana joxa njum nay alors dinga ma jewte a samedi ba dimanche ajuma samedi dimanche ajuma inshallah Lawtat Mbayang ak Fatou aca diggante Gadiabou Toubacouta Diam Terry Modou Diam Terry bu Njanjay Olof mbaru Mbay Touré baa ngi noonu ndeysaan mi ñaana joxa njom day tamgal ge fo banjalo jozan haga ñoy ali ordinateur a roka nga kam gel ge fo banjalo ndeysaan a roka nga kam gel ge fo banjalo te wala zere madi ndamdin way jozan haga ñoy ali ordinateur a roka nga kam gel ge fo banjalo te o fogo la sereer e fati ndamdin way cosaan haga ñowa kirani ay ba godane mbasode zaif non wayo ne bonga wanyuna droga jogay koni lum waaw dare warna review gola wega kirani ay ba godane mbasode naif non wayo ne bonga wanyuna droga jogay waaw gona wega kirani ay ba godane bolam dano ay gere na ganyan rogo yan ni jasge Allahu akbar Diam Terry daan na Gadiabou Toubacouta Diam Terry daan na Gadiabou Toubacouta Allahu akbar